dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. audition wu Lat Diop bokk na ci li yéenekaay yi gën a yittewoo. L'Observateur ca la xëy wax ne juge d'instruction pôle judiciaire financier déglu na ko ci diirub ñetti waxtu moom Lat Diop. yéenekaay booba dellu si ci njiital ONAS ga woon impôt yam fayit ba mu toll ci ñeenti milliards ñu wax sax ci wàllu impôt gi yéenekaay yi xëy yeggeenu dogal yu bees yi ci nguur gi jël. L'info tuddee ko les réformes audacieuses du ministère des finances. journal bi ne atum 2025 gi atum coppite lay doon ci wàllu impôt fisc. Sud Quotidien ne coppite yooyu la ca état wut mooy niche bees maanaam fexe ña doon woon fay ñépp di fay. yéenekaay bi ne kon diisal gafagaam ba mën a def investissement moom la ca jublu. Le Quotidien ne moo taxit tout le monde à la caisse ñépp ay fay. yéenekaay bi ne mobilisation wu recette état bi fi mu ne bakkanam la ca teg. yéenekaay bi ne DGID 3014 milliards lay wut ci atum ren ji muy yokkuteb juróomi téeméeri milliards yu teg juróom-ñett fukk ak ñeent buñ ko méngaleeg lañ amoon daaw. directeur général des impôts ca booba lépp yéenekaay ne li ko waral mooy contexte économique bi ci boppam moo wóoru moo tax fi mu ne ñépp a war a dugal seen loxo ci wàllum impôt taxe ngir réew mi am ci lu mu jàpp. Teral Quotidien ne jàpp leen ne daal civisme fiscal moom la ñu bëgg a def ci Sénégal fexe ba ñépp di fay impôt. Enquête dikk ci coppitey DGID yooyu ne rëbb gaa ngay wéy la traque continue. yéenekaay bi ne application bu bees taxawal nañu ko ngir ñi nga xam ne duñu def seen déclaration ak ñi dul fay impôt. DGID journal bi ne noppi naa recensé ñépp ñi am suuf te ma ngay waajal ay avis d'imposition ngir ñi nga xam ne ñépp war nañoo fay ay taxe ki impôt ci yooyu le suuf. journal bi ne lëkkaloo nañu itam ak douane ngir rëbb commerçant yi jubadi. résultat yi nag yéenekaay bi ne ministère des finances et du budget tàmbali na koo gis. waxtu woowa yoor bi gis lu lëndëm bay xeeñ scandale ca ministère du commerce muy nanu joxee dipa yi ak nanu ko prolongé. yéenekaay bi ne juróomi société commerciale ñoom la ñu gën a jox bopp ba tax ñu importé lu toll ci 22 tonnes suukar ci njëg lu toll lu jege ci juróom-ñeenti milliards. yéenekaay bi ne commerçant yi nga xam ne dañ leen a wacc ci ginnaaw boole wuñ leen ca loola nag ña nga mer ba futtu tey dal ci kaw ministre Serigne Gueye Diop. Mansour Faye waxtu woowa ca Walf Quotidien yeneen yéenekaay ma ngay xamal Ousmane Sonko mi bëgg a yaxanal ay niche yoo xam ne daf koo fàtte maanaam fu mu waroon a mën a yaxanale alalu réew mi te mel ni ku ko gisut. Mansour Faye ca booba lépp journal it ma ngay wax waxi bluff ne Ousmane Sonko naxee mbaay ci la nekk ak askan wi ba tey. ca Vox Populi Mansour Faye ngay dal ca kaw Ousmane Sonko tey joxoñ circulaire bi mu génne ngir wax ci mission yi ministres ak directeurs généraux yi amal ca bitim réew. ca L'Info mu ne booba lépp circulaire ay waxi kasaaw la ndax dara beesu fi lépp lu fi Ousmane Sonko yi wax fii la ko fekk. ñi jàppoon ne Samuel Sarr waxtu wi dana ko fekk mu génn kaso ndax rapport expert ba ko setal libération nga naan ba yaboonu xaaraat ndax rapport booba teewut procureur lànk nañu may ko bàyyib négandiku moom Samuel Sarr. Lat Diop moom Les Échos ne léegi tey mu dugal càkkute fu bàyyib négandiku muy demande de liberté provisoire booba lépp yéenekaay nañu démb nag ba ko juge bay déglu ca na mu gën a xóotee la mu naqarlu ca kanamu juge ba ko doon déglu mooy ñàkk teewu ko ko tuumaal ma toog Dubaï. weddi na itam moom Lat Diop ne daa am kër France nee na fichier immobilier bu France moom Lat Diop turam newu fa te kenn mënu ko faa génne. ñu dem France googa sax ak L'Observateur mi nuy xamal ne ay sëgi tirailleur dañu koo caxat-caxate yàq plaque yàq lépp lu doon mandargaal yooyele bàmmeel. Les Échos ne ëpp na fukki bàmmeel yoo xam ne seeni plaque dañu ko yàq. journal ba ne loolaa nga xewee ca tata sénégalais bu Chasley. yéenekaay bi ne boobale bërëb rob nañu fa lopp téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn tirailleur. journal bi ne Macron naqarlu na ñaawteef googa gendarmerie moom ubbi cab enquête. jamono jooja libération di nu yëgal tegug loxo Nogay Caam waaja doon làmbatu gone gaam juróom-ñetti at ca bus tata ba ca Ndar. yéenekaay bi ne section de recherche bu Saint-Louis moo ko fekk ba njaween dëkkam nga mu làqatu woon ñu ne ko ci rib jàpp moom chauffeur booba am ñeen fukki at. yéenekaay bi ne lépp lu nu koy tuumaal nangu na ko te lii nag dugguleet ndax mosoon nañ ko cee jàpp. gone gu jigéen gi am juróom-ñetti at di MDM ma ngay nettali ca booba lépp yéenekaay na ko waa jooja di Nogay Caam toppe ba na mu duggeek moom ca bus ba def ko na mu ko def. yéenekaay bi ne budul woon ka toog seen ginnaaw gis lépp ba filmer ko musiba mën naa xew. journal bi ne gannaaw loola nag Nogay Caam daa daw ndax ka gis loola ba filmer ko daa bëggoon a dal ci kawam ca la fësal vidéo ba takk deri jot ci mën caa def ab enquête ba teg ko loxo moom Nogay Caam mi yéenekaay bi tuddee dangereux prédateur. L'Observateur it ma ngay wax ca mooma lépp mbir dellu si ci ni takk der yi def ak fanu jaar ba mën koo teg loxo moom Nogay Caam mooma yéenekaay bi ne ab pédophile dëgg la. ay dëgg yu wé péng moo jib Yoff dem ci ñeen fukk ak juróomeelu appel Seydina Limamou Laye. réew mi quotidien ne moom kay jafe-jafey société sénégalaise bi ci boppam lanu doon càmbar. Vox Populi ne bokk na ca lanu fa wax mooy ethnicisation maanaam jël yenn jafe-jafe yeeg yenn coow yi di ko def mbirum xeet ak waaso. Seydina Issa Laye Thiaw ca boobaleb yéenekaay ne nanu ko moytu. Le Soleil it ca boobaleb appel la dellu su ne gannaaw Cambérène ak Ngor démb Yoff ak Jàmmalaay ñoo aaye tey. Cambérène googa laas ne démb kay daa mel ni
ku doon dëppal Sénégal yéene kaay bi ne lépp luy jafe-jafe réew mi jëm ci wàllu jikko yeeg dund ni askan wi joxoñ nañ ko fa démb ba nuppi it joxoñi saafara yu tënku ci njàngalem Seydina Limaamu Laay njàngale mu Direct News ne tey jii la gën a méngoog jamonoy champion nationaux yi moom Walf Quotidien naan jot na ndax souveraineté économique bii ñu woote mënta bañ a ànd ak loola waaye Point Actu moom daa gis ne ñaari directeurs généraux yi di bu SNHLM ak ASER jëflanteeg bitim réew a leen gënal jëflanteeg waa réew mi maanaam préférence nationale waxuñu ci dara yéene kaay bi ne ndax Bassirou Kébé ma jiite SNHLM marché bu rëy la jël jox koy entreprise française muy tabaxu 25 000 logements sociaux directeur ASER Jean-Michel Sène yéene kaay ba ne moom ma nga ca coowal 1640 villages di gox yi nga xam ne dañu caa war a def courant te mu jël marché ba jox koy espagnol wàcc fii sénégalais ba mu jur coow Point Actu ne waaye coow li mooy entreprise u Sénégal yi lañu leen di njortal mooy benn duñu respecté délai yi ñaar yéene kaay bi ne surfacturation day bari lool ca seeni marché bakkan yi rot ci tali bi moom mi ngi wéy di gën a bari Vox Populi ne ñaar fukki nit ñàkk nañu seen bakkan ci ñaari fan yi nu weesu yéene kaay bi ne gannaaw accident bu metti ba amoon ca Ila Touba ba fukki nit ak ñett ñàkk ci seen bakkan démb ca yoonu Kër Madiabel yéene kaay bi ne juróom-ñaari nit faatu nañu ci accident bu metti Libération ne bu weesoo juróom-ñaari nit ñooña ñàkk seen bakkan diggante Wack Ngouna ak Kër Madiabel ay blessé it am na ca ñeent yéene kaay bi ne blessé grave lañu maanaam ñi ngi ci diggante dund ak dee waxtu woowa Sud Quotidien ak yeneen yéene kaay di ñu yeggee génnuk àdduna professeur Abdoulaye Dieye mi doonoon rapporteuru CNRI ñu koy ñaanal njéggal ak yërmandeg sunu borom di leen ñaanal yéen yendoog jàmm dig dajee ëllëg inshallah. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.